Il y a nous le président Djit Boubès, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Il y a une grande mosquée. Nous avons dit que nous avons communiqué avec les gens qui ont été dans le Sénégal, mais aussi toute la diaspora. L'occasion aussi de faire des choses comme nous avons fait d'emblée. Le premier conseil des ministres fait de l'éliminer bien à maintenir amnoko qui finit à maintenir mon Sénégal parce que taille qui n'a pas maintenir mon la yale tech qui beau pour brina le coeur tu vois l'obligation à l'image le grand sérénité d'accord c'est n'allait comme nous voir et amnoko le grand bois à maintenir si les nuits d'un coup qu'on boue président n'y aurait qu'astout qui n'a pas maintenir moi l'imam el hajj alim moussa sambo moi n'y a eu d'or les n'a pas maintenir mon djoulidji. Le président ne va plus tarder à rejoindre ici la grande mosquée de Dakar parce que dans le programme, il est marqué 9h30 l'arrivée du chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui va donc effectuer sa première prière officielle en tant que président de la République. Donc c'est des membres du gouvernement. Nous avons aperçu là les ministres, le directeur de cabinet et le ministre secrétaire général de la présidence de la République que nous saluons au passage. Donc ce sont des autorités qui sont venus pour accueillir le chef de l'État. Nous avons également sur ces images le gouverneur de Dakar et le maire de Dakar Plateau. C'est des ponts procédés et c'est également une tradition bien républicaine. Et c'est ça l'élégance républicaine également. C'est ça que nous avons trouvé ici et qui constitue le socle et qui constitue également le ciment de notre nation. Alors ces autorités viennent pour communier, pour célébrer alors, cette fête-là, pour vivre ensemble cette fête-là. Et que les autorités religieuses, les autorités étatiques et les autorités également de tous bords viennent ensemble pour effectuer ces deux rakas donc qui est une sunna, une tradition prophétique bien établie. Et que c'est avec immensément de plaisir que nous allons essayer d'assurer la retransmission en direct de cette prière-là. Donc, Ibrahim, je sais que tu as dit que tu as dit que tu gouverneur de Dakar, qui nga xamné ni tam mom mo don maire bu Dakar Plateau ndax fi nek ni Aline Doye fi ñu nek ni mom moy jumaay ju mag Dakar te itam maire bu Dakar Plateau mom mo ci barabal mi kon mom moy téru ñi nga xamné ñu doon kilifa fi ñew kon nak kaade da fay mandargal sa suñu ñewé ñom itam ñu ñew tatagal leen jaajeufal leen ndokkel leen bokk ak ñom itam bis bi nga xamné itam mo doon bis mbekté mi ñi itam kilifa yaangi non ki Cheikh Tidiane Gadio mom lañu gis nonu nekkon fi Jeewriñ ak ki nga xamné itam mo doon Seydou Gueye nekkon fi itam Jeewriñ lool yépp di mandargal ñom nak dañuy baxo di ñew fi niñu ko doon défé bi fi président Macky Sall di nek ak yeneeni jamono itam dañ doon ñew fi di ñew di jullu ci tay ji itam ñew nañ fi jullu ci wat ñew ndokkel itam ñew bokk ak ñi nga xamné itam ñoo doon mbollem julli mbollem Sénégal yépp itam bis bi nga xamné mo doon bis fête la ndax bëkk dembo ñay rek ci lañu jéxal karem chrétien loolu itam doon lo xamné taarixu réewum Sénégal ndax ci wéru koor yi nak li ci nekk ak ngeenel ak xéewal ak li ci nekk itam ci liñu mëna japp dafa bari gis nañ benn flèche bu yexi xamna ni c'est l'arrivée d'une autorité mais comme on ne sait pas avec exactitude alors de quelle autorité il s'agit on va naturellement un peu patienter et donner un peu de temps au temps. Ce n'est pas interdit, vraiment. Évidemment. Comme il y a que Baoul Dara. Jouer la carte de la prudence. C'est ça, jouer la carte de la prudence. Avec flèche immobilisée. Mais ce qui est clair, moi, je sais que nous avons un petit lunulaire. Nous avons un petit lunulaire. Plongé là, qui est une très belle image que nous a servi la réalisation avec la complicité de ces excellents caméramans et autres techniciens qui, avec qui nous travaillons ici. Ça montre tout simplement que la RTS, à chaque fois alors qu'on a besoin de ces services et que ça, c'est une mission de service public sous l'autorité du directeur général et de l'ensemble des directeurs et l'ensemble des autorités de la RTS. C'est avec, naturellement, un sentiment de devoir accompli que nous sacrifions à cette tradition. Donc, c'est une flèche, c'est un cortège qui va s'immobiliser et on va, naturellement, un peu patienter pour savoir, nous avons vu, je sais que c'est le cortège du président de la République. Apparemment, ça c'est précis. Ça, c'est le président de la République. Il y a la protection rapprochée qui descend et les motards qui constituent le décor. Et c'est ça
la République. C'est ça le cachet officiel de ce déplacement du chef d'État Ibrahim. Ah, une belle parade hein, qui renseigne sur la symbolique de ce jour, mais aussi sur la symbolique qu'incarne le président de la République, nouvellement élu, Bassirou Diomaye Diakhaar Faye, l'un des plus jeunes présidents du Sénégal, à l'âge de 44 ans. Donc, il accède à la plus haute station de la République. Aujourd'hui, il est vraiment salué par tout le monde, mais aussi, vous l'avez rappelé tout à l'heure, cette élégance vraiment républicaine qui fait avec la marque. Avec son chapelet, le président tout de blanc vêtu. C'est ça. Et on est en train de l'accueillir. Et ce sont les autorités de la République, le gouverneur de Dakar qui est accueilli par le patron de la région. Ouais. Auparavant par Biram Diop, le ministre des Forces armées. Ah oui, le général Biram Diop. C'est ça. Exactement. Et les autorités religieuses également sont là à l'accueil. C'est et ça. C'est une poignée de main historique. Ouais, historique. Des moments extrêmement émouvants, forts, ouais. Et qui rythment la vie de notre nation qu'on est en train de vivre. Ah oui, ce sont justement sans plaisir de la grande mosquée, le protocole de la grande mosquée de Dakar qui accueille le président Bassirou Diomaye Diakhaar Faye avec l'ensemble. Et on lui a déroulé le tapis rouge et il s'achemine dans l'édifice de la grande mosquée de Dakar. Donc, li Ibrahim Moy aduna barki dembo nous avons gis nañ li fi xew ci Sénégal waté bi ni mu dalé ni mu sédé ñu dem ba sey ci pa ndaw je itam ki nga xamné mom la suñu borom dogal tay ji mo wara jité réew mi ci témèr bu nek juroom ben fuk ak ñent nako yaw la lool itam askan yépp and ci ak mom ci dogal suñu borom ko itam ñu tay ci bis bi nga xamné mo doon bisu id doon bisu fête doon bisu ñaan doon bisu jéggelu suñu borom doon bisu déllu suñu borom ben un jour de repentir un jour également alors de bénédiction, un jour de recueillement, de prière, un jour d'adoration de Dieu, du Tout-Puissant, de sublimation également de la volonté divine. Alors donc si les autorités viennent, ces autorités étatiques viennent pour communier avec les autorités religieuses, on ne peut que s'en féliciter. Et d'un moment à l'autre, certainement, il y aura l'imam de Ratib de la grande mosquée de Dakar qui va venir ici pour que cette prière se déroule comme à son accoutumée. Effectivement, et le président de Toubalan vêtu qui avance pour vraiment occuper l'un des premiers rangs de la grande mosquée de Dakar, comme on le sait, c'est la tradition qui le consacre. Et là, il est là, assis à côté du grand sérigne de Dakar. Et ça sera l'occasion vraiment justement de faire les échanges de civilité en attendant, comme vous l'avez rappelé, Seigne Khali, l'arrivée du grand imam. Mais rappelez, Seigne Khali, à nos cousins Alpoular et Djola qu'il faut sortir la zakatul fitr. On nous dit que le prophète paix et salut sur lui recommande aux musulmans, avant d'aller à la prière, 48 heures ou 72 heures, de sortir la zakatul fitr parce que le jeûne risque d'être suspendu entre la terre et le ciel et que c'est la zakatul fitr qui permet en tout cas d'élever ces bienfaits-là au ciel. Et c'est l'occasion maintenant qui de rappeler à tout musulman qui n'a pas encore rallié la grande mosquée ou bien la mosquée de son quartier de l'effectuer avant de prier parce que c'est une obligation à haute portée spirituelle mais aussi sociale qui pèse sur tout musulman qui en a les moyens. Et ce zakat fit également permet de corriger les manquements et les écarts naturellement de conduite, de langage qui peuvent édulcorer ou également un peu amoindrir les bienfaits qu'on doit tirer de ce jeûne. Donc il est obligatoire et il est particulièrement nécessaire de le rappeler. Mais sinon, si on ne le fait pas, on dira également après la prière, ce sera juste une aumône qu'on va donner de la charité. Donc pour que ça rentre dans les bienfaits de la zakat al fitr, il faut sortir ça bien avant la prière. Donc lolu moy zakat bi nga xamné mom nga doon wax njitu rew mangi ni ki nga xamné mo doon président Bassirou Diomaye Diakhaar Faye feggo ci ndijoram ak ki nga xamné mo doon directeur de cabinetam di professeur Marie Tew Niane ak ci Thiam Niam ki nga xamné ni mo doon grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop lolu yep doon ñonté ak ñom itam di ndokelante ak ñom
di ziarante ak ñom ci bis bi nga xamné ni bis fet la bis bi nga xamné ni bis mbekté la ak kilifa yi nga xamné itam ñoo ngank jumaa yi nga xamné mo jumaa yu Dakar nga xamné ñi ngi ko construit en 1964 et cette inauguration en présence du président Senghor et du roi Hassan II du Maroc c'était le 27 mars 1964 donc cela montre tout simplement l'exemplarité de l'étroitesse des relations entre le royaume chérifien du Maroc et la République du Sénégal lool yépp da fay mandargar ak tarikh bi dinañ gi sax xamna né en arrière plan xéne dinañ ñu ko wan ambassadeur le corps diplomatique parce que donne bis ko xamné ni c'est un jour de fête et que tous ces représentants également de ces états à cette occasion viennent célébrer la prière ici ça peut être ici comme ça peut être ailleurs l'essentiel c'est de sortir et d'effectuer cette prière des zakat de rakala qui est donc la prière de la charité cette grande mosquée que nous voyons ici en minaret long de 67 mètres long de 67 mètres dit, ouais, avec cette belle décoration sénégalo-marocaine xam nga digënté Sénégal ak Maroc dañu yagg ci tarikh bobu ci kilifa yi ba tay tay tam xamna né lolu day gën di law rawaté nak li nga xamné ni moñu bolé modin islam biñu bok mu don té kenn bo xamné itam dafa don lu dëgël kon tay buñu tollé ci bis bo xamné ni bisu itam ñaan la bisu itam djéggelu la bisu itam bénédiction la bisu itam le tout puissant dans sa bonté légendaire qu'il absolve nos péchés également qu'il nous accorde son pardon mën nako nako def kon na njiti rew mi nonu yor kursam di def itam ay lawratam lolou di mandal ga rek tar bi nga xamne ni mo don tar rewum Senegal ak mbekti mi nga xamne ni tam danaka bes am nañ ko ci bes bi ak xew xew yi nga xamne itam lepp dafa am ci jamm am ci ak dal te kenn dara xat damut banti itam damut xanti xati dam dara damu fi kon lolou yeb dafa lo xamne dañ koy sante suñu borom mi nga xamne itam moy joxe ay ci jox cër kiko sop de tan Senegal itam tan ki len sop ñi nga xamni itam ñom lañu tanul itam ñeel seen téléphone itam ndokkel ki ñu tan lool yépp doon lo xamni luy doon suma doon suñu taru rew ñepp ñewu ñuko ñepp diko bëggé kon lool dafa doon lo xamni itam lu jara suxat la Ibrahim deug la ni nga waxé señ xali nonu la mais nak ñuy xaar un discours bo xamantene ci ki nga xamantene modi le président de la République discours bu am solo parce que santé yu koy xaar bari na hein fatali nako demb ci conseil des ministres tay yakana señ xali amna chantier yu bari yo xamantene tay ji ñu ko ci xaar wa amna chantier yu bari yo xamne ñu ko ci xaar def na ni tam chantier bokku ni ci ñeuk mo don wa mom moko wax ci discoursam danaka sax ci 3 avril modi les sénégalais sont fatigués amna ñu ay jafé jafé xam nañu jafé jafé yi mbir nak bo xamé lan mo don sa tawat da ngay jema set itam lan moy don safara tawat di nga bind ko da ko defé nga jox ko ki tawat aji tawat ji itam jarak ji mëna tané lolou moy di nga xamné ni mom mo don li fi nek li nga xamné itam mom mo don walu karangé barki ndax dafa am ay té mom xeyna mom itam dina mëna neex digël lolou ndax sama xel day déllu ci investiture bi président conseil constitutionnel lim ko wax itam mu yeb ko ci lo xamné itam ay cadre yo xamné itam cadre yu kilifa mëna yëkëti la ñi ngi day itam nek ci képar itam mën ko dégg ndax nénako il faut faire attention à au démon de la violence au démon de la violence à l'usure également du pouvoir xeyna mom wax ko waye rek amna itam lo xamné ni bokku na ci lam ko digal moy lepp lo xamné c'est des tentations et l'ivresse de la viol l'ivresse de la puissance ndax nguur dole la té itam buñ la ko dénké niko seigne abdoul aziz doon waxé da bax ci doon wax président assemblée nationale à l'époque doon ko interpeller nan ko na ngeen xol bu bax lañ leen jox ngeen kay woté ndax kat dafa am lu gaddu luy lo xamne dafa nek ci seeni wag te itam da ngeen koy wara xet tam nan ngeen koy jambar baña def len luy lor askan wi kon nak mom mi nga xamne ni mo le président de la république nimu ko waxe ci ay jaar jaaram nimu woyofe ak liñu gis ci mom itam ci ay teggine ak ci warma te itam imam malik ñu doon deg ci cadeau ñu doon deg ci tam ci yenen ki melni ni général mbeng la mom itam muy médecin général ko xamne ni mom moy itam médecin président personnel président de la république mom général mohamadou mbeng ñi ngi koy nuyu itam diko ziar diko ndokkel bu baax ak mbollem kilifa yi nga xamne itam ñom lañu andando ligéem ndax imam malik ci walu tegg ni ma la doon wax da doon wax naan ku nekk xamne ni mom momol ay téré ñuy atté wo ci itam ci ay dalilam waye dana won tay ji les 95%
du temps qu'il a consacré à acquérir des connaissances, si c'était à refaire, ces 95%-là, il les aurait consacrés à adhérer de l'éducation et de la discipline. Inch'Allah. Et les 5% seulement accordés alors à l'acquisition des connaissances. Il y a un autre cortège qui s'immobilise. Ça doit être certainement le cortège du grand imam. L'imam qui va diriger cette prière-là et qu'on attend, et certainement qui va s'adresser au chef de l'État par des mots, par des conseils qu'il va lui prodiguer et également de sages conseils qu'il va partager avec tout le monde, comme il a l'habitude de le faire, avec les fidèles. Effectivement, Seigneur Ali, et ça sera l'occasion de revenir sur l'actu parce que les prêts souvent se font en fonction de l'actualité. Et comme vous l'avez dit, l'un des plus grands chantiers du président Bassirou Diomaye Faye sera sans doute celui relatif à l'emploi des jeunes. Figurez-vous que presque 300 000 jeunes se présentent chaque année sur le marché du travail pour demander de l'emploi et moins de 35% de la population représente 70%. 70% sont moins de 35 ans. 70% de la population ont moins de 35 ans. Donc, on a une population très jeune qui demande vraiment d'être insérée sur le marché du travail pour s'épanouir, mais aussi faire face à d'éventuels défis au moment où le Sénégal est à la croisée des chemins. Bientôt, nous serons sur le cercle restreint des pays producteurs et exportateurs du pétrole et du gaz. Et c'est l'occasion maintenant de tout faire pour avoir un capital humain à la hauteur de ces attentes-là. Les attentes des populations sont nombreuses. Le président Bassirou Diomaye est conscient de cela, à l'image du grand imam. Et le grand imam, donc, qui est sorti de son véhicule et qui est en train de faire des salam alaik avec son entourage, avec son staff, avec les membres de la mosquée. Et d'un moment à l'autre, il sera ici, dans l'enceinte de cette mosquée-là. Et parmi les chantiers dont on parlait tout à l'heure, il y a la droiture, la discipline, parce que Kérok Nimoko Dégué, le président du Conseil constitutionnel Warko, moi, Walu Yar Agwal Tegen, Agwalu Tem Tegu Chion. Lol nak melni ni ku deg yenn yi nga xamni jot nañ ko deg ci ni bas president Bassirou Diomaye Faye doon wax ak ñam koy sekkal ci walu melo ci walu jikko ci walu teggin ci walu doxalin war nañ ci mëna am yaakar ndax rew bu fekente ni itam da nga am lo xamne ni da nga ci baye xel ci ñala jitu ak ñala yelef war nga mëna rafa ndjor c'est l'imam donc qui est en train d'arriver ici dans l'enceinte de la mosquée et dès qu'il arrive on va passer à la prière. C'est ça. Et on va sans doute vous laisser vivre ces paroles. Hein? Absolument, c'est une belle ambiance. Hein? C'est ça. سبحان الله بكرة واسيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا. julli gi ñaari rakala rakka bu jekk bi juroom ñaari kabbar la rakku ñaarel bi juroomi kabbar la kabbaru jog bi bokku ci Allahu Akbar
akbar. Allahu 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 akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله قضى نحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليصلك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تذكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألا أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نسبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا عيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله
الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله السلام عليكم ورحمة الله cette prière de charité dirigée par l'imam El Hadj Aline Moussa Samb après le salut final donc qui a eu à saluer avec beaucoup de chaleur et d'enthousiasme le président de la République le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et les autres autorités qui sont ici présentes à la grande mosquée de Dakar kon lolu moy djulik ñaari rakay yi nga xamné ni imam ratib bi amal nako ci teway njitu rewmi bu noppé itam mo nuyonté ak njitu rewmi fim nek ni nak togat na ci minbar bi ngir def li nga xamné ni mo don khutba bi nga xamné ni sa suñ julé ba selmal dina ko def inshallah kon ibrahim dañ koy tewlu inshallah soñalay doon ak yété ak delo ñin ñi suñ borom ak fatali Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katira wa subhanallahi bukratan wa asila الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تعد ولا تحصر وجعل لهم يوم عيد سعيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر وضاعف فيه مواهب الانعام على العالمين احمده واشكره جمل العيد بالسرور واوجب فطره وحرم فيه الصيام واستغفره واشهد ان لا اله الا الله وسع مواعظ الرضوان على من صرح صدره بالاسلام وأشهد أن سيدنا محمدًا رسول الله سيد العنام ومسواه الظلام اللهم سلِّم وسلِّم على سيدنا محمدٍ وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولًا بتقوى الله تعالى وطاعته يا معصر من كنتم بالأمس صائمين قائمين لقد مضى عليكم شهر وأنتم في جهاد كريم وطاعة مستمرة لله عز وجل تجاهدون
شهوات بطونكم وفروجكم وتصبرون احتسابا لربكم على الحرمان المؤقت منها. لقد صمتم رمضان إيمانا واحتسابا وصليتم لله قانتين وعبدتموه خاشعين وتقربتم إليه بكثرة تلاوة القرآن والذكر والدعاء والاستغفار وأكثرتم من البذل والإعطاء والإحسان وأخرجتم زكاة فطركم للمستحقين وقد جعلها الله طهرة للصائم من اللغب والرفث وطعمة للمساكين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Partie du sermon de l'imam fait en arabe cette partie-là, donc il va reprendre une partie. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. الحمد لله الذي مد لنا مواعيد إحسانه وإنعامه وعاد علينا في هذا اليوم أواعد بره وإكرامه وخصنا بضيافة عيد السرور ألا تعاقب أيامه وجعلنا من أمة سيد المرسلين المشفع يوم المحشر. أحمده وأشكره على مولانا من جزيل النعم وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله عظيم الإفضال والكرم وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر مكبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ربكم وتعاونوا على ما فيه خير لكم ونفع وسعادة لأوطانكم وحافظوا على آداب دينكم وراقبوا الله في أولادكم ونسائكم ولا تهملوا تربيتهم وصونوا أخلاقكم مما لا يليق وجنبوهم مواقع الفسوق والفجور وزودوهم في كل حين بالإرشادات النافعة والنصائح النافعة. مروهم بأداء الصلوات الخمس في الأوقات وشهود الجمعة والجماعات والمحافظة على سائر العبادات وأحسنوا إلى نسائكم فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالنساء خيراً ويأمر بالرجال أن يعاصروهن بالمعروف ويقول خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. عليكم ببر الوالدين والإحسان إليهما وأحرصوا كل الحرص على رضاهما فإن رضا الوالدين سعادة في العاجل والآجل. واحذروا غضبهما فإن غضبهما سقاء في الدنيا ووبال في الآخرة. وعليكم بإصلاح ذات بينكم وصلة أرحامكم وإطعام التام وإشاء السلام والتمسك بمبادئ الدين القويم والتخلق بأخلاق القرآن العظيم والإهتداء بسنة النبي الرحيم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وتداركوا ما فرطتم في جنب الله وحسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة واستقبلوا أمواج البلاء والدعاء والتضرع وصوموا من هذا الشهر ستة أيام وقد رغب في صومها خير الأنام صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. بكي جلدي جنابني سنت الله جلدي محمد صلى الله عليه وسلم نجي سنت سنو برم مينا خميني مونو جابان داليون مينا خميني موم لنو منا واري بكور جي جيخ ني واري تاي كورنا dafa nek di mbir mo xamne man suma koy firi dama nan moy wer wi nga xame ni ñun ñi tudde suñu bop ay julit wer la wo xamne ci lañuy defé suñuy entraînement pour lan pour fukki wer yak ben yi dess nan lañ ci topé li ñu yalla santé lan lañ ci moy to li ñu yalla téré lutax parce que diiné ba mu jeex liko taxa jox ñaar dong la solidarité ak social ñaar yoy rek mo tax diiné jox leneen taxu ko jox mam adama bako yalla beugé génné ci famu nek ci bir aljana da ko woutal soxna bamu ko woutale soxna ne len nak gis ngeen bir aljana ji fu len neex dugale lu len neex def len me gis ngeen garab ge bu len ko laal garab gele bu len ko laal bamu len waxé lol bobu la len beugé génné ci bir aljana parce que joju aljana du neex nek ci bir aljana jo xamné def wofa dara lo fa lek du neex yalla ne len garab ge bu len ko lan comme mo iblis dañ joté won nañu joté lan la ba yalla amalé adama da wax malaaka yépp ne len sujotal len adama malaaka yi sujotal adama iblis bañ len du sujotal adama yalla nako yow lutax sujotul muniko ki mako gën man ci safara nga ba bind ke mom ci souf nga ko bind kon mo ko sujoto yalla wax lam wax ak iblis iblis ñaan yalla lamu ñaan yalla nako may mo ba alakhirah yalla nako may na la iblis wet ak adam ak awa ne leen gis ngeen seen garab ge ñu leen di téré dañuy bañ rek ngeen bel fi dañuy bañ ngeen nek fi pour toujours motax ñu ne bu len ko laal xol ah comme digeen da ba di affaire mu ne mam adama nañ ko essayer rek ñu essayer ko rek sim bi ko def yar mu len yalla genné len mam adama balu yalla bal ko genné len ak aljana andi len ci adina yu len len de ci adina limpi wëga moy dafa am lu muy santane am lu muy téré té wax na né limuy santane ak limuy téré yépp ñaar rek ñoko ñokay def ñu né ko kanax tan mu né nit ak jinné rek ñom sañ moy melen tan yek sankale yek picce yek ñepp dañuy top yalla amul kenn kuy moy yalla nit ak jinne rek ñoy moy yalla nit ak jinne rek ñoy moy yalla lutax parce que ñom lañu jox xel ñi ci dess amuñu xel liñu leen sante rek lañuy def mais nit ak jinne nak comme dañu am xel seen xel yoyu ci lañuy liggéey liñuy def yalla andil ñu nak li ñu doon def legi muy julli julli am lo pourquoi ñuy julli ndax ñi tuddé seen bokku julli dañuy ñëw rek julli comme ça dem non lool taxul yalla wax julli lool tax yalla taxuñu taxul yalla indi julli as-salatu tanha anil fakhsa'i wal munkar julli lu salté lu ñaaw lu bëggandi luy dindi sa personnalité luy dindi sa dignité luy tax ko waxe ñu né cham jaxé nit ñi bëggulo kenn
do amax ken affaire wolulo ken andlo ken yow sa bop rek lolou la julli téré ci ni nga xamé ni ñoo tuddé seen bop julit julli dafa bëgg képp ko xamé ni da nga xamné julit la donto xamulo ndayam xamulo bayu xamulo ko mum ci bopam su la woré ni julit rek lélé yalla def def lo moy nga bëgg ko bu julit gis moromu julitam rek daf ko do bëgg mo wara ñu né bayyi leen seen kër yi dem ca jakk ja kër ku nekk am na mbolo mais da ngeen di bayyi kër yi dem ca jakk ja mbolo ñaar ba ñett lay commencé kër ku nekk am na lool mais yalla néna dem leen te jakk ja buñ démé ci jakk ja ñe tekk ci jakk ja ñoña ñoy xarito ci seen biir di sétanté té yalla ñoo fa dajalé ñom ñepp bokku ñuy man bokku ñuy yam fi man ak lu ñuy am té bëgg na ñoo tanenté dimalinté motax ñu né dañuy dem té jakk ja lex lek bi adina baax mak ñi da nañu sampa barak ci benn bëss ci kër fi ci Dakar barak da nañ ko taxawal ci benn bes lepp paré seeni borom dëkk ci té kenn du fay lolu luko tax ñu mën ko bolo gi ñu bolo sopanté bëggante wolunté di sagalanté di sutoralanté di dimbalinté lolu mo taxon ñu mën lool té lolu mo tax diiné jox kon li salati ma hiya le pourquoi daf ci am gis nga discipline ba wax ci effort discipline bo djel ci sport rek la ko taxa djok moy khuzwaati am djokma da dañ wax ni nit su tamé nangou tam djoxe du reuy so tamé nangou tam djoxo do reuy discipline bo djel rek la lay def yen ni def football xam ngeen couloir yi nek ci biir terrain ken du ko rod mais permutation day am ci biir terrain bi luko sabab sopante gi beugante gi wolante gi jappalante gi motax le finisseur amul droit dougal di yekati loxo day dem te ñinga xamé ni ñoo ko jox ñoo yegg ñoo def bu mu yex ci mom laal mu dugg mu cortanté ak ñom parce que loolu mom lañu bëgg loolu moy équipe équipe gomu nak la yalla wax ni lepp lu ñuy def lu amul équipe bu baax ay ñew na ci ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan التعاون على الاسم والعدوان لوي جور كين كو نيك دي دور سي دنام دنام سو من ايغويزم رك موي تاخاو تي ايغويزم فوما ام كين دو ديم فين كون لي ديمبالي نيت ني تي لينال لو ني مانا نيك لو مان دون لا نيو ام ايكيب ايكيب امول رك دار دو واخ ايكيب موي يور ليب تي لو مو مان تا دون ايكيب لا نفا سوخلا با ني غوفرني ايكيب لا نيو سوخلا بو نيو امول ايكيب بو باخ دو نيو ديم ki nga xamé né mom bi yalla doxal bu jitu ñepp amna luko yalla may mu am lo señ bo xamné moko am waye yonnata bi sallallahu alayhi wasallam mi gënon ñepp yalla daf ko waxone wa sawirhum fil am yonnon mo gënon ñepp yalla defal ko lu mu defalul kenn waye daf waxone yonnata bi ne ko del jekki am xelaat nga waxtan ci nit ñi ñu wax nga wax sa xelaat ñu wax la seen xelaat su fekkee ne seen xelaat moo gën sa bos nga jël seen bos def mais su fekkee ne dañ la jox xelaat nga gis ne sa bos mooy moo gën nga wéyal sa bos mais wasawirhum fil am ku ñu jiital ki ñi la jiital faq ngay waxtaan ak ñoom parce que loolu mooy tax équipe am bu loolu amul équipe du am loolu moo indi woon coowli fi xewoon ci jumaa ji dama laaj xali yi ne len qualité bi ñew dafa am lu wax xelaat te bu ngi ko lan def yeen la ci laaj ngeen waxo seen xelaat ba pare ñu ne ma lan la wal len jumaa ti waan wa ti waan mo wuñu ko ñox ñoma ko bok banal masajid de dinda yalla mom jakk yi kon ñun dama am xelaat bi moy lan dama bëgg aljuma ji ñu wax aljuma ñu wax nit ñi ne len dañu bëgg bu korité ga kuy ñëw ci julli ji na nga andi wala 1000 francs ñun ñepp ne ko andi 1000 francs pour ñu yobbu ko ci waawal ñu wax ko ci bëssu aljuma ji mujjé ci koor gi
besu qualité ga tamit ñu wax ko mais nit ñi degguñu bu baax li ñu wax wala bok ñen ñi ay yaxatal la ñu wax lu leen neex mais gis nga biñu waxe lu leen neex nekete dañu melal ñu yaxa nekete ñoo ñuy défaral parce que ñun lañu waxon lañ ci bëggoon am ñu ko nañ ko bëgge won parce que nit ñu andi wuñu xaaliss ci qualité ga mais bi nit ñi waxe la nga xamé ne mom lañu wax ne man dama wax ni kuy julli ci juma da ngay fay kuy julli ci juma ji da ngay fay lolu naxari nit ñi deg xamne comme xamna ñu waxuma lolu ñepp ñew biñu ñew 1000 francs bobu nga xamne mom la doon laaj ci bëss bobu konté nañ ci 13 millions ben 1000 francs konté nañ ci 13 millions waxuma kay du mag yaa mais 1000 francs rek konté nañ ci 13 millions kon lañ doon def am na jariñ lolu li tax ñu mën ko moy am équipe adina dara du fi dox luddul équipe ko amul équipe ba dem fen kon yalla yalla defal ñu tawfiqul ilah ba kep ko xamé ni ki deñ ke nañ la denk yalla dimbali la ba nga xamné li ni lay doxé nga japp nga xamné équipe bi ni la wudé biñu denk suñu président bi équipe bam ñun ñi ñepp ci lañu bok en dem deug ñu wax ko ñom né mom lañu bëgg def loolu moy équipe té mom dafa woné lu yémé xamna limu def wala det dafa yor benn balé est ce que xam ngeen balé ci luñ koy défaré garab la ñu jël branche yi benn branche bu nekk benn xop bu nekk ñu dindi xop yi téral bante bi di téral bante yi bo bante yi bari lool ñu yew ko mu tud balé benn ba no la neex nga koy damé mais balégi kenn mënu ko dam kon limu yoron lamu doon woné moy mom équipe la yor té équipe la bëgg défé ri ëlëk yalla yalla jappal na leen ci équipe bobu nga xamné bi mom lañu taxawal té Seigne Babacar Sidi Radiyallahu Ta'ala daan wax né man Babacar amna lo xamné ñëméñumako ñëne lo ñëméñul Babacar mon ay xalé kessé yu and la dañuy liggéey xalé kessé Serigne Babacar na ñëméñu loolu ñu ne ko lo ñëméñ mu na ay mag ak ay xalé and xalé yi mag ñi di leen xélal xalé yi jëf té loolu gis nañ ko ci li ngeen taxawal kon yalla mo na ci def tawfiqul ilahi bi ci desit mo ko ngeen ni di ngeen bëgg ñepp bok ci té ñepp dañ ci wara bok parce que koy liggéeyal ko nekkal dang koy laaj leen nga bëgg mu wax lako ko xamul lu mu bëgg mo lako liggéeyal kon yalla yalla defal leen tawfiqul ilah bi barakati nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla mal lako sañ nako yalla yalla defal leen ko waxtan ni dugud waron nañu wax affaire moru koor buñ ko wax parce que moru koor aljum passé lañ ko wara wax pour nit ñi mën ko téle génné waye buñ toggé ba tay fi ñu nek fi di wax ni ñuy génné moru koor da ngay jaxassé nit ñi dama do leen jaxassé kon lu ñu bëgg moy yalla yalla defal ñu tawfiqul ilahi niñ ko bëggé yalla man nako sañ nako yalla yalla defal nako bi barakati nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam non la gëna guddal lool waye man wonu ko guddal parce que dama wéré ni yow li mu jox ndax man nako lé wa kay ñu ngi gëreum ñepp di ñaanal ñepp jital nak ci li ñuy def ni muy ngeureum ak ñaan bi suñu président bi tok di Bashir defena nak Bashir war nañu xam lan moy lan lay firi ku xam Bashir lu muy firi xamne mom war na mëna mel ni mu mel tay na baxna yonent tuduñu ko Bashir ci ay turon la bok kon Bashir li firwi turwi firi yalla wuyu president ba yalla jappale ko ci limu bëgg bi barakati nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi bindé fi ma di taw ñaan directeur de cabinet waaw dire mom koku xamoon na ko lool parce que mësoon na fi yor enseignement supérieur mo taxone mo wat mo lajoon xalé jang université ne len kan moy étudiant man ma ka lajoon
moy yoni won ben xalem bu ñew 7ima maneko legi yeen ñi tok fi dama len di laaj kan moy étudiant ñu ne ma moy ku nekk université di jang ñew ñepp ko laaj ak ngone moy ku nekk université di jang mané non rek la ñu ne waaw non ku nekk université di jang rek du moy étudiant non étudiant moy ku mëna jang su ngeen nekkoon Europe état day génn loxam ci yéen yéen ngeen wutal seen bopp xaalis jàngi li ngeen bëgg liggéey ji mais comme da ngeen nekk ci réew moo xam ne seeni wayjur manuñu état gàddul leen lépp di leen jox bourse jox leen fu ngeen dëkk bu ngeen di fay lekk lu tuuti ngeen di fay te toujours yéen a ngi gerew rek ñu néwon ci réew mak ku am baccalauréat yaay toppatool sa bopp li nga bëgg liggéey ji ëllëg parce que pour mënuñu tudd nit chômeur te amul métc bu amul métc mëno tudd na ku la wax chômeur la toñ na la chômeur day am métc da ngay am métc ba pare amuloo liggéey ñu soog laa wax ne kii chômeur la waaye koo xamee ne que attaaya rek nga mën a naan ku la wax ton chômeur toñ na kon nañu fexé ñun kilifa yi ñu yaraat suñuy doom doomu jullit dañ koy teel a xéetal ci julli doomu jullit dañ koy teel a xiirtal ci julli salawaatul xams moom li ñu bëgg ñu teel leen koo yare waaw tamit di leen wax ñuy fowe dem jàkka ak fowe dem juma donte la waru leen loolu lañ leen war a yare te borom kër bu nekk ba bëggee sa doom nga moom ko da ngay fexe sa doom doon sa xarit mais yar du yar kenn koy dóor ba mënatul bu mu téye sa yar rek bu lawee boobu ko dóor ji wax naa ko yow koy dóor ba mu téye yar mi nga ko dóore wax naa ko yow nee na la bu woo dóore ji indirectement ne la bu ko dóor kon sa doom boo bëggee moo ko bëggee moom da ngay fexe ba mu doon sa xarit soo ko meree du am jàmm sa doom doon sa xarit rek yaa ko moom du bëgg kenn nekk royuwaayam ko dul moom sa doom yow rek lay bëgg nga nekk mu yow royuwaayam kon loolu nañ ci bàyyi xel sonn ci yonante moo ñu wax ne nañuy yar suñuy doom bi mu daan wax ne nañu yar suñuy doon yàlla ko wax ci alquran wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waghfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira man mo tax kuma xam nga am sa wayjur mu génn àddina nga ne ma dama bëgg nga ñëw jullee ko dama naan la julleel sa wayjur mu dem aljana parce que yàlla ko waxuma ko waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira sa yaay ak sa papa lañ la daan ñaanal ba ngay ndaw di sonn ci yow ba ngay ndaw yàlla nee na bu ñu demee ba loolu mënatuñ ci dara bu ñu tëddee ñaan mama may la ñoom ñu dem aljana te ku ko ñaan ku ñaanal sa yaay mu dem aljana ku ñaanal sa baay mu dem aljana ku ko man boo amee néew ne ma julleel ma sama bos dama naan la julleel ko sa bopp ndax sa yaay dem aljana parce que sama jullee wóorul ci moom waaye sa bos wóor na parce que yàllaa ko wax kon loolu la ñu bëgg ñu ne tamit seeni soxna na ngeen xam ni ngeen di def leen teg ñoom soxna jëkkër war naa mën a faras fi mu doon ndékkee faras fi mu doon añee bu soxna ci nekkee ci leneen di ko def parce que ñaar ñu ànd lañu di mottalinte kon kenn ku nekk dafa am loo xam ne lii won nga ko mën a def ba sa morom xam ne amuloo fooyam ci moom te it bokk na ci lii ba li yàq diggante jëkkër ak jabar ñu ñàkk wóolunte bay xoolantey téléphone
ku wolu sa jabar deugantane buñ ko woy ci telephone doko laal da nga nan kay ñu lay wo mu ñu jël bosom waye ko xamne bu fi joge nga jël telephone am xol ku kay wo xodul wo lolu bokul ci wolunte yonante mo taxone mo ne na ngeen baax ci seeni soxna na ngeen leen bëgg na ngeen leen jappalé ki gën ci yeen moy ki gën ci soxnam té man ma gën ci yeen ma gën ci samay soxna yonante neena mo gën ci ñun té mo gën ci ay soxnam daana defal ay soxnam lu nekk comme nak mom la yalla yoni mo meuna defal ay soxnam lu nekk ñun ñi nga xamé né mom lañu yaakar war nañu mëna defal suñu soxna lu nekk parce que équipe bi pour mu mëna neex lepp ba fakk ñu soppunte bëggante wolunte yeenante di sagalante di suturalante jappalante yalla yalla defal ñu tawfiqul ilahi bi barakati nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam di len xamne dekk bi rew mi ñu tudde senegal rew la mo xamne ñaan nanguna fi ba pare ñaan nanguna fi ba pare te dudu fi joge ñi tay bëgg bok ci ku bëggul bok ya koy yek me jamm rek fi yam ñaan nanguna fi ba pare te niti yalla yi ñoko ñaan mu nangu te rew mo xamene ni bës bu jot nga deg astaghfirullah la ilaha illallah salatu ala nabi luñu bëgg yalla def tuwab yi nek nañ fi atu bari di set pétrole mo ñu gis pétrole bi ñu ñibé le pétrole yi feñ fi ci geej gi gas bi nga fi du jeex du xaj té lolu kenn momako ñun ñoko mom yalla lañ ko mourlo wa kon may yeggal li lañ mu joxon nañ ma mari taw ñaan ci mom la newon yalla yalla jappalé ko lañ ko denk Omar Samb bo ba yalla yalla jappalé ko secrétaire général général Wéram Diop mom lañu denk armée bi yalla yalla jappalé ko Abdourahmane Sar mom liñu denk alal ji yalla ko yalla jappale yalla alal ji yalla bari lol bu ñepp am ci liñu bëgg gouverneuru Dakar ñu ngi gërëm maireu plateau ñu ngi gërëm ambassadeur yi fi nekk yépp bu Marokok bu Mauritanie Guinée Cheikh Tidiane Gadio wa ko mom sama way bop la sama xarit la bu yagg yalla yalla yagal suñu xarit Seydou Gueye Seydou Daline Diallo collectivité Lebu lolou moy ñun collectivité Lebu ñun la ñun ñoy way Dakar les 12 bench directeur institut islamique mo ngi ni tok Cernoka Aqua Grande Mosquée ñun ñu ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp ñu jàng Fatiha Salatul Fatihi Kursiyu Qul huwallahu ahad Qul a'udhu birabbil falaq Qul a'udhu birabbin nasi te jëko Salatul Fatihi def ko hadiyatur rasul sallallahu alayhi wa sallam ñaan yalla defal ñu tawfiqul ilahi suñu ñi ñi gouverner lu ñu jëm rek yalla nañ ko man dañ nañu fonko nak suñu kilifa diine yi de di fi am yeb ñoko ñaan man duma waxon na leen ko ma nga leen kay waxat man duma homme politique man duma serigne imam la ñu def ñaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 وجهت وجهي إليكم منتهى أملي لتغفرا لمعته من زلل يا رب حالي فلا يخفى عليك علي لم تخف فيك قلوب صاحب الأزل ببابك الأعظم المفتوح يدخله كل أتاك فإن لم يدخل أن يمل توصلي ربنا مولاي صل على
خير البراء من التفصيل والجمل سيدنا أحمد المحمود صافئنا هاوي الفضائل أم مس وأم مثل الناصر الحق بالحق المؤيد بنصر القوي بدين فاق بالملل وأنه المرشد الهادي الصفي إلى صراطك المستقيم الموقد الخلل ثم على آله ربنا حق قدره ومقداره العظيم يا أمل بحق ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما حفظنا الله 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 ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك بذرك الذي انقضى ظهرك ورفعناكم مكانا عليا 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناد الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس هب لنا الشفاء من جملة الأمراض الظاهرة والباطنة واسق لنا سقيا فلا يكن بعدنا الظما يا معين أنت المعافي للورى والصافي غيرك لا يسفي ولا يعاف ألا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سدرا وإلى كل خير سبيلا بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كنست كفايتنا امشن قاف حمايتنا فسيكفينا الله ونصم العالم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كنست كفايتنا امشن قاف حمايتنا فسيكفينا الله ونصم العالم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كنست كفايتنا امشن قاف حمايتنا فسيكفينا الله ونصم العالم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري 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 العظيم اللهم أنت أمرتنا بدعائك وعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فعجبنا كما وعدتنا يا ذا الفضل والإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد يلي يلا نن يلي يلا نن يلي يلا نن ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم voilà nous venons donc de suivre le sermon de l'imam imam El Hadj Ali Moussa Samba un sermon fait en français en arabe donc et en wolof d'un sermon à l'occasion de ce sermon, nous aurons retenu qu'il a invité les musulmans à ne pas baisser la garde parce que c'est vrai qu'on a fini le mois béni de Ramadan, mais ce n'est pas la fin également de la dévotion, ce n'est pas la fin de la piété, ce n'est pas également la fin
alors de cette foi qu'on doit sublimer et qu'on doit également porter au pinacle à tout moment. Donc certainement le chef de l'État va s'adresser peut-être à l'Assemblée, comme on a l'habitude de le faire. On va essayer d'attendre un tout petit peu. De toute façon, le dispositif sera d'un moment à l'autre levé. Et pour revenir sur le sermon de l'imam, il sublime l'esprit d'équipe. Et il a invité ce gouvernement pour lequel il a prié à cultiver cet esprit d'équipe, à cultiver cette union, à faire une union sacrée autour de l'essentiel et de fédérer et de joindre également les forces pour réussir ensemble. Et cette dynamique d'équipe, si nous la cultivons, cette dynamique d'équipe également, si nous tendons vers elle, il y a de fortes chances que l'on réussisse. Mais c'est la désunion qui pourrait ne pas faire l'affaire du gouvernement et l'affaire des Sénégalais. Et vu à la lumière donc de l'attente que les Sénégalais ont placée alors en ce gouvernement-là, il faut prier comme il l'a fait pour que ce gouvernement réussisse. Parce que si le gouvernement réussit, naturellement, ce sera tout bénef pour l'ensemble de la communauté sénégalaise et pour l'ensemble également de nos compatriotes qui vivent ici et qui vivent également ailleurs. Effectivement, Seigneur Ali, vous l'avez dit, hein, l'union fait la force. Et l'imam l'a bien rappelé parce que la religion musulmane, comme vous le savez, c'est une religion de paix, mais aussi de solidarité. Et c'est ce qui explique en de pareils moments cette union qu'on note entre musulmans, entre frères et musulmans, le fait de pouvoir venir en aide à son prochain, c'est pour tout simplement lui permettre aussi de passer une bonne fête de Corité. Et cette union-là, dont parle l'imam Ali Moussa Samba, est très, très, très importante, surtout quand on est dans un gouvernement. Je vous donne l'exemple de Barack Obama, quand on l'a élu, il s'est entouré en tout cas d'hommes de qualité, d'hommes de valeur. On l'a dit, mais Obama, pourquoi vous avez fait ça? Il a dit, peut-être qu'il arrivera un jour où je vais peut-être prendre une décision qui ne serait pas une décision qui intéresse les États-Unis. Et en ce moment-là, il y a de ces personnes-là véridiques qui n'auront pas froid aux yeux pour me dire ça, c'est pas bon pour le pays. Et en ce moment-là, j'aurais peut-être tout faire pour prendre la bonne décision. Et ça, je vais vous donner peut-être une anecdote qui va illustrer à suffisance ce que vous venez de dire. Serigne Malik Bassinsi, il faisait partie des chefs de Serigne Touba. Il avait dit, il avait demandé à chaque marabout, et on peut dire à chaque autorité, d'avoir, voilà, c'est le président de la République donc, quel est le message qui est là devant ce pupitre, et certainement d'un moment à l'autre, il va délivrer son message. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je voudrais, avant de délivrer le message, saluer l'imam Ratib de la Grande Mosquée de Dakar, saluer le grand serigne de Dakar, saluer l'ensemble des fidèles qui sont venus accomplir le rituel prière de l'Aïd El-Fitr de Corité. Rendre grâce à Dieu d'abord et dire mon immense plaisir d'avoir pu sacrifier à cette tradition avec les Sénégalais et dire que par la grâce de Dieu, nous avons pu commencer le jeûne, faire une campagne électorale paisible au Sénégal, faire une élection calme et sereine au Sénégal et choisir dans la paix le président de la République. Ce qui nous a valu le respect et l'admiration du monde entier. Rendre grâce à Dieu dans ce mois béni de Ramadan, qui est un mois de communion, de dévotion multipliée, mais surtout de dévotion acceptée et bénie. Priez que toutes ces dévotions-là soient la garantie d'un Sénégal de paix, d'un Sénégal d'unité, d'un Sénégal de cohésion sociale. Dire le pardon que j'accorde à tout le monde et demander de chacun et de chacune le pardon.
et demander à Dieu subhanahu wa ta'ala de nous pardonner tous et d'accepter notre jeûne et nos dévotions durant ce mois béni. Le Ramadan est un mois de convivialité et de solidarité. L'imam Ratib l'a rappelé dans son serment, l'importance de la solidarité, l'importance de la générosité entre concitoyens et l'importance de la consolidation de notre précieux vivre ensemble à travers cette solidarité agissante entre musulmans, mais aussi entre musulmans et catholiques, et plus globalement entre musulmans et tous ceux qui ont une autre confession. Nous devons dire que le Sénégal est un pays qui est un et indivisible. Il est de notre responsabilité collective et de notre responsabilité individuelle d'entretenir ce vivre ensemble qui fait la stabilité de notre pays que le monde entier nous envie. Le Sénégal est un pays de grands hommes de Dieu, de grands hommes politiques. C'est un héritage sacré et c'est un héritage précieux que nous avons le devoir de perpétuer. Je voudrais, avant de terminer, rendre un hommage appuyé à tous ceux qui nous valent la satisfaction des titres que nos enfants remportent à l'échelle internationale dans les concours de récital de Coran. Je veux citer tous les maîtres coraniques, quelles que soient les conditions dans lesquelles ils enseignent le Coran. Je veux citer tous ces imams ratibs, mais je veux surtout citer les grands hommes de Dieu, à savoir les khalifs généraux. Quelle que soit la confrérie, il reste qu'ils sont tous khalifs dans la confrérie musulmane et plus globalement dans la religion en voulant intégrer le clergé. Je voudrais saluer et rendre grâce à Dieu de leurs prières bénies qui sont le socle, le pilier fondamental qui tient ce pays-là et qui nous permet, quelles que soient les péripéties, quelles que soient les vicissitudes que nous traversons et quel que soit le point auquel le pays a été secoué, de rester debout et de finir par fasciner le monde entier. Voilà ce que je voudrais transmettre comme mot en priant pour eux qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur donne une longue vie, une santé de fer et continue à les laisser nous guider, nous soutenir et nous tenir à travers leurs prières bénies. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amna solo gannaaw kon ba nga julé ci grande mosquée de Dakar, ban message nga bëgg yëkëti ci walu wi? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bala may joxe message bi rek bëggoon nuyu Imam Ratib bu grande mosquée bu Dakar. Di nuyu tamit grand serigne bu Dakar, di nuyu ñepp ñi nga xamantene ay goor wala jigen ñew nañu julisé fi ci grand mosquée. Buma nuyo imam grand mosquée de Dakar rek melna ni nuyu na imam yépp ak fuñu mënti nek, nuyu na kilifa diiné yépp ak fuñu mënti nek. Melna ni tamit buma nuyo sénégalais ak sénégalaises yi fi ñew julisi, melna ni nuyu na sénégalais yépp jog tay dem julli ji ak fuñu mën di julé ci biir Sénégal ak ci biir aduna bi. Di sant Yalla bu baaxa baaxa baax gannaaw bu ñu mayé ñu joggé ci xat-xatu élection yo xamna xeyna ñun ñëpp ci ñëlbeen tiiton nañu ci, waye ñu dugg ko ci wéru koor, genn ko ci wéru koor tamit. Di ci sant Yalla bu baax ci ñum lu mayé ñun ñëpp Sénégal, ndax Sénégal moko mom ndam li nga xamantene donte xeyna amna ñi amon tiis ak ñakare. Yalla may nañu ba ñu genn ci jamm am élection bo xamne aduna yépp jaaré na fa gëna naw Sénégal. Lool nak luñu ko may moy ñaan yi nga xamantene nit ñu bax ñi fi jitu ñu ko fi ñaan guddeek beccik, ñaan yi nga xamantene ñi fi nek tay di nafila di yok seen ñaan rawati na ci wéru koor gi di zikr di jang ay khasside wala ñuy wazifa wala ñuy dem ci jango yi wala ci yenen anam di ñaanal rew mi di ñaanal wa rew mi. Ñu koy sante Yalla bu baaxa baaxa baax nak
ganaw bi xat xat yoyu tombe ak wer wi nga xamantene wer la bo xamantene yalla def ci ful lepp lo xamantene ñaan la te gaawu nanguko lol di ñaanal ñi nga xamantene nak ñoñu ma tuddu non muy kilifa diine yi kilifa aade yi muy senegalais yeek senegalais yep ak fepp fuñ di nek di ñaanal rew mi di jog gudeek beccek suba ngon diko def di len sante ci ndax ñom ñoy li tey rew mi ba nuñu jaaxle ñaan yoy rek moy li nga xamantene mom lañuy mëna expliquer luy tax senegal du tabbi ci goota waye nak lolo tax tamit senegal ay nit ñu mag ay nit ñu bax yag fe dund yalla wacce len fi muy xewal ci rew mi te ba fa ñu tollu ni ñu nek fi wey di ñaanal rew mi ba rew mi alhamdullilah rabbil alamin am nañ lo xamantene aduna yep moñu koy ñewon moñu koy moñu ci ñe bëggoon ko am te xeyna ñepp amuñu ko bëggoon tamit bala may joggé ci kilifa deene kilifa aade ak ñepp ñi nga xamantene ñoy def loolu sante bu baaxa baax nitu daare sante bu baax imam ratibi ndax suma tudde imam ratibu grand mosquée de dakar melna ne tudduna imam ratibu mosquée jakka yépp ci biir senegal ak juma yépp ci biir senegal waye dafa am lo xamantene ndam la ci ñun ke doomu senegal yagg di joggé fi dem jongante ci tariq alquran indi ay raya te lolu ñom lañ koy santé quelque soit nak jafé jafé nga xamantene ñu koy am ci buñu dé jangala alquran diko def ci ay nit di défar nit ñi waye di def ci ñom tamit xam xam wéru koor nak di wér go xamantene wéru chant la wéru jappalanté la wéru suturalanté la té sénégalais yag nañ ci jappalanté yag nañ ci suturalanté té jappalanté gogol imam doon wax sank ci khutbaam né moy li nga xamantene mom la diiné woté té xeyna sax motax diin bokk na li tax diiné jog ndax jappalanté bob moy tax ku am jafé jafé do ko yégué ni noko wara yégué ndax xam nga né amna ko xamantene man nga wéru ci mom ba mu séddi ci wala mu oyof ci yow di ñaanal sénégal di ñaan sénégalais tamit ñu ñaanal sénégal kontiné di ñaanal sénégal ndax fi lañu am amuñu fenen bu meté fi la bu nexé fi la luñuy sak muy suñu njabot fi lañ koy sakki niñ ko jappé nak ay nit tegg ko ci suñu loxo ci jamm non lañ wara jëlé tamit té waxuma président de la république way sénégalais fi dund yépp dañu wara sénégalais ñi ñew ëlëg ñu liggéey lutax bu ñu ñew ñu xamné sénégal gi génération ba génération ku ci nek def nga ci sa wal ci jamm ak jammal ba joxé ko ci lengé joxé loxo yi ci joxé ko ci yenen loxo ci jamm ñoñu kontin tamit di jamm di dox jamm di wax jamm di def jamm pour sénégal yi fi nek yépp mëna am jamm kon ma ngi balu ñëpp ak ñima xam ak ñima xamul ñima togn ak ñima tognul sax di balu tamit ñëpp ñi nga xamantene togn na len ci lima yegg ak ci lima yegul di balu sax ño xamantene tognuguma len te di ñaan yalla mu boole ñun ñëpp bal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon lolou don kat bi nga xamni mi ngi tukke ci njiti rew mi di president Bassirou Diomaye Diakhere Faye mi ngi niyo nak fim nek ni ak grand serigne Dakarou ak imam ratib ak kilifa yi nga xamni itam ñem ño fi tew ñu nek nak waxtaan wo xamni ni Ibrahima gannaaw ba mu siaré ñepp ndokkel ñepp balu ak ñepp neena nim ko waxe ci mujj gi ci ñi mu togn ak ñi mu togn ñim yegg ak ñim yegul ak ñi mu togniku sax ñuy waaju nak day mandal gal ak mandu ci suñu borom ak mandu ci jaamam yi ndax suñu borom nak dafa bëgg ko mandu ci jaamam yi ko am yërmale ci jaamam yi te itam te baña togn sax ndax sëriñ bi dañoo jangal ne képp ku ñi togn ngay fayu day xamale la ma bëgg ci amaguma ko te neena bu ngeen gisee ma leen di télé ak togn moy dama man tuba bi dama togn ma bañ ko ma baña fayeku señ borom fay ma fayul ma ndax ku nek xamne señ bi mom señ wa mom señ borom fay nako fayul ko lol nak niñ ko waxe ci mom nañ ko mëna waxe ci ñeneen kon nak té audio wala fitam di wax na mom tek ci ne kat kuy togn du mucc kuy fay itam du noppulu kon le gën moy baña togn baña fayu ndax kuy togn du mucc mu togn kat du mucc mucc waye kuy fay itam qui passe tout ton temps à te venger do fayeku do noppulu mu kon melne ni nak président mi ngi non di dugg ci autom di dem lool rek mu nek cadeau yu ndokale Ibrahima cadeau yi tam siaré way tam cadeau yi ñaan ci réew mi nim ko waxé
ngir jam rew mi ak dal rew mi ndax neena mom lañu am rew mi lañ am amuñu fenen te neena ñi ñew itam wara ñew ndonoli bu kay suñu borom dogal ak jam war na ñew tek rew mi ci loxo yo xam tam loxo yu sel la loxo yu set wich loxo yo xam tam jup ak jubal nim koy junjé effectivement señ xali mom il est dans la projection déjà mu ngi xalat né tay li nga xamantene motax ñu tek ko fi xamnako et il en est conscient ba taxna déjà muy xalat né bala bu yalla défé mu fi joggé fassiyene na vraiment def lo xamantene dinañ ko rafetlu ba mu transmettre pouvoir bi ci anam gund gu rafet comme niñ ko ko joxe kon nak mom déjà conscient na ci li nga xamantene moy force sénégal moy solidarité bi conscient né sénégal deuk gëm gëm la fatali na li nga xamantene modi alcorane karim bi nga xamantene depuis des années des siècles ñu koy jang ci alcorane mu rafetlu succès bi nga xamantene doomu sénégalais ñu koy am buti rew ci concours internationaux yi nga xamantene ñu koy organiser donc mu fatali lolu fatali solidarité vivre en commun bi nga xamantene mo wara jëmmal sénégal mais señ xali dañuy profito ci antenne bi rek am une pensée pieuse à l'endroit des illustres disparus xama ci kanam tout rek dinañ dem ci lever du corps ki nga xamantene modi l'ancien premier ministre mohammed boun abdallah john yal nako yalla yeureum mu fi joggé le 5 avril vendredi saint té mom ay fan rek ci ginnaw élection yi mu ngi won candidat amone yene ngir jité réew mi té à l'âge de 64 ans lako borom bi jël un 5 itam suñu borom mo dogalon nga and ak mom ci campagne bi justement ngir tay massaw ndaysan mom itam muy ko xamné ni itam nitu nit ku sénégal don ndamo la mu nek ku pondéré won ku mesuré won donc itam un commis de l'état un haut fonctionnaire qui a eu à servir notre pays de la façon la plus digne qui soit et de la façon également la plus honorable qui soit. Donc nous prions Allah subhanahu wa ta'ala qui lui accorde le pardon et qu'il l'accueille dans son paradis céleste. Président, xam nga ne itam djungu na li nga xamne mo don na le Sénégal tedde ak yar bi ak tegni waye itam nak ak kilifa yi nga xamne mo don kilifa diine yi les khalifa généraux ñom itam indil na len bataxal bo xamne itam bataxal nuyo la bataxal ndokel ak bataxal siyaré ndax ñom ñoy kenn dañu am l'islam bo xamne ni ke lolou dafa bok ci kenn l'islam bi kon nak bu suñu borom dogalé ñu liggéey dëkk bi ba mu nemel ni ñu moñalé dëkk bi itam ci walu arpran ak yar ak téggi nak worma ak sutura té mom itam jëmëm ji ko gis mën nga yaakaaru né kat kuy lolou kuy suxat lolou la ndax ñaari misal da ci am tay rek bi muy nuyu imam bi imam di jog daf ko may loxo yëkëti ko jox ko ni war jox ko warma gi nga xamné ni nonu la kilifa nonu lañuy neen lañuy siaré kilifa kéro gi tam ci ko sey bañuy bamuy bañ kay tab diko itam investir bamuy démé ba ci soxna amé tam bénga ndjay nga xamné ni tam doxé nam itam dem wut nonu dafa xamné ki wayjuram la kilifa am la tay tankam neexul mu dem fekk ko lool yépp don lo xamné ni c'est pas des actes qui sont anodins nonu luñ ko moñalé la ak luñ ko wajalé ak lu mel itam la kon nak melakan wo dañuy ñaan rek ñuy yag diko gis ci mom diko yag itam diko gis ci ñeneen yi nga xamné ñom la andal fi ndax yar ak teggine ci bopam nak dafa dënk lo xamné ni lolu kom la té limay faral di wax té c'est ma conviction la plus intime sénégal soxlawul ko par soxlawul lenen xam nga lan la gëna soxla moy yar teggine ak worma ak teggu ci yoonu jup ak jubal ndax kat don nañu dundu demb tay sooga ñew te gisunu fi ganjar bi nga xamni tay mo fi feñ te taxul ñu salit taxul ñuy deñ taxul ñu fande dan nañ dund ak suñu ngor goge nak suñ ko gëne soxat suñ borom dañu xamal ne comme da ngeen di goré ko bax dina leen gëna goré dina gindil leen lenen waye nak ndem salituñ won bëna gëni liñu wara def rek moy gëna delo suñ borom ñukal te nak li itam misal la ci buñu xolé élection yi ni mu démé buñu xolé kilifa gi itam ay jamono fam newon ak ay jamono fam woré ak fam woré ak fam woré tayji ak lenen lo xamni itam da fay mandal gar rek ni ñi baye gëna baye xel suñu borom ni ñi gëna baye xel suñu bop ak suñu borom ndax suñu borom mom boko joxé lepp mu téel lepp boko boy té amé lo ciof itam jël ko ci momit am kan dama xamné momalo momitam ah momitam mo am num doxale ak mom rek lool ëpp na def imam grand imam itam mom moy déllu ni ibrahima lool yépp di ay enseignement yo xamné dañ koy tirer rek aduna mo bindo nonu di gëna siyaré ñëpp di ndokkel itam suñuy kilifa ci kër gi di RTS
di ndokel tam suñu ndox nga ñu ci andal di ndokel wa presse bi yépp di ñab mu lokal njabot gi yépp di balu ak ñepp di bal ak ñepp itam di ñaan suñu borom itam mu gën ño tawfexal ba yaakar yi am ci Sénégal dal yaakar joju dara bañ ci yaaké ko ndax njabot mom lo rek mom moy moko jik mu doon jamm joju Ibrahim amin señ xali ñaan yi amna solo fatale ngoko sank né le président l'a dit que le Sénégal sa particularité c'est le fait d'avoir un islam confrérique et c'est pour cela qu'il a rappelé dans son discours l'important de s'identifier au modèle que constituent nos guides religieux parce que ce sont des piliers très importants qui aujourd'hui ont fini en tout cas de façonner quelque chose de très important pour aider les générations futures kon nak señ xali dalay nan balagnou ak rek dew nitilen di rafetlu lolo à chaque fois di partager ak yow plateau ji ci jang parce que vraiment icône nga ci li nga xamanteni modi paysage médiatique sénégalais bi kon nak tay buñu amé chance di partager plateau ñu melni yow dañ ci am bekté bu baax di la nane balagnou ak balnal len Ibrahima balnal nga balnal yalla ni yalla boole jéggal ni ñu joxe suñu loxo itam ñi ko Sénégal yépp nangul ni joxe leen seen loxo nonu niko président waxe ñu balu ak ñepp luñu leen def ak luñu leen def ak ñu bokk ñu bal di la ak ñi ñu toñagul ak ñi ñu toñagul kon nak ñu def nonu inshallah ba benen yoon ak jamm ñaan suñu borom itam defal ñu tawfiq ak korité ak jamm ñaan suñu borom barkel lepp nangul lepp ci ñaan inshallah مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى بسم الله الرحمن الرحيم